xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. lu toll ci juróom-ñaari téeméeri xale ñoom ñoo bàyyi Pastef loolu yi nag Amadou Ba daan na jox ab riposte bu sanglante si loolu yi day buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien les jeunes patriotes pour la République JPR affirment avoir enregistré le recueillement de plus de 700 jeunes issus des Pastef, notamment de la jeunesse patriotique du Sénégal JPS à travers les 46 départements ci lu toll ci 96 heures. Le mouvement ci boppam mi ngi expliqué kan nag daal mobilisation boobee daan nay am dans le cadre de l'opération Phénix mu nekk ab initiative destinée à rassembler et réorganiser la jeunesse autour du projet de transformation nationale porté par le président de la République. Le quotidien du groupe Futur, du groupe de presse des fronts de terre reporte également que la riposte des responsables de Pastef ne s'est pas fait attendre. Le député Amadou Ba ci boppam daan nay dénoncer ab stratégie bien pensée visant à créer une impression de fleur de démission continuer à gonfler artificiellement leur ampleur. Selon lui nag annonce yooyu au compte-gouttes cherche à saborder le succès énorme de la vente des cartes des membres, assure que Pastef enregistre des milliers d'adhésions nouvelles face à moins de 100 démissions maanaam kon leen Pastef ci boppam nag mi ngi am ay nit ñu bees ñu fi dugg ci loo xam ne ña fa bàyyi moom mutul sax téeméeri nit. ba ci loolu yi parlementaire bi daan nay woo les militants ñu daal dina concentré wu sur le terrain plutôt que d'offrir une couverture médiatique sans frais aux dissidentes. Si loolu li ba tey dans les colonnes du même journal, le coordonnateur de Munkap Babou Amadou Ba minimise lui aussi ses défections en comprend le parti est entré en marche. Le train ne compte pas ceux qui quittent le quai, il avance avec ceux qui choisissent la destination, affirme-t-il. Il conclut en martelant que le bilan reste sans appel avec plus d'adhésion que les démissions maanaam kon jàpp na ne bilan bi ci boppam nag amul adhésion yi ci boppam bu mu ëpp kon démission yi ñuy wax foofu daal réaffirmer le cap vers Sonko 2029 di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.